yenn saa dinaa la wéetal waaye jumte du wees xamuñu li woon xarit dina gën doomu yaay kenn du la remplacer duniyaay dem fee fees ñàkk waxtaan am masuloo ma xatal man bàyyi moom gëm naa ni xarit dina gën doomu yaay. Bonjour chers amis internautes yéen ñi safoo di seetaan Alxam la télé du Nord tey ñoo ngi fii di leen présenter événement spécial Baye Mor première édition bi nga xam ni fans club bi ñoo ko organisé Mass danga may topp rek ñu dugg ci biir xool fans club bi naka la ñuy préparer seen événement. salaamaaleykum. yaay booy ñoo ngi lay nuyu. ani borom événement bi. waaw mais sama copain. waaw mais am na ay gan de. nuyu naa la de. waaw mais alxam moo ma seet si tey. ñoo la seet si tey. waaw mais ci loo leen ne. waaw gis nga ñoo ngi nii rek. mbaa lépp ngi cool. nice kay. alhamdulilah maa ngi leen di bëggee grand Mass. ay gis nga équipe ñoom Nox équipe bi. équipe bu alxam. maa ngi nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. bett ngeen ma nag mais bon nii la mën a nekkee. loolu lañ si bëggoon surprise bi. waaw surprise bi moom tey dal na moom franchement quoi mais kontaan naa ci seet si bi ngeen ma seet si. parce que c'est pas évident xam nga rek tey ma am bis tey ñëpp di si ñëw di si jàpp yéen nit ngeen ñëw ni pourquoi pas ngeen teg ci seen loxo kontaan naa lool ci seet si bi ngeen ma seet si daal franchement quoi waaw. waaw tey doon bëggoon nañ xam événement bi nu muy déroulé de xool fans club yaak ñoom yaay booy. waaw mën naa ne ndax tey moom sama bis la waaye dama jël lépp rek jox ko waa fans club bi ñooy def ñooy dindi. man moom instant bi aw ma ci lu dul noppalu rek ba ngoon ma def sanse bu baax ñëw yëg ci seen bi way lu neex bu soobee yàlla léegi de ce fait comme que bett ngeen ma bàyyi rek ma am nu ma mel ñëwaat ñu toog waxtaan. waaw d'accord avec la dañ lay bàyyi yow nga dem def yi ñu xool fan si Sophia maa ngi lay nuyu bu baax di la laaj tey affaire bi nu mu leen dikkee ak yooyu noonu préparation bi nu mu demee fii nii. maa ngi nuyu ñëpp avant tout staff ba ci fans club ak yéen ñi am lu rafet lii ñoo leen sant di leen gërëm vraiment. metti na nag mais xam nga ñoo bëgg ndax boo bëggee foog nga def dara bésé wu Baye Mor le 28 la woon mais ñun fans club dañoo toog ne pourquoi mu ñu ko def la temps de feetel ko ko am yéene rek moo tax ñu def ko ñuy dem ba bis bi tey ji yàlla jàppale ñoo ngi ñaan daal. mooy loolu. bis bi la def le fait que alxam dugg si defal Baye Mor surprise. li ngeen def vraiment ñun am lu leen di fayee kontaan nañ torop nag billaay kontaan nañ ba kontaan nañ. jaajëf Sophia. waaw ku baax ziar naa la de. waaw màggal naa la. dafa mel ne yow yaa ngi si sebet ceeb bi de. waaw noonu la demee gis na. waaw affaire moom xam nga Baye Mor dafa nekk artiste nekk jeune gëm boppam xam nga ay moroom jeune am ñëw pour jàppale ko ci liggéey bi muy def. waaw léegi nag boo gisee ñuy sebet ceeb beeg yooyu noonu di waajal gan yi quoi pour xéewal beeg yooyu noonu waaw di kontaan bu baax a baax ci gaa yëpp. Baye Mor mën naa ne rakkam la léppam laa ndax mu jël ma fal ma présidente commission féminine du lu yomb rakkam laa jigéenam laa lépp laa et fu mu mënti nekk aussi dama koy fekk dama koy jàppale ndax sama góor la. yéen a déggandoo présidente Baye noonu tey nag lan nga nar si guddi gi. comme nawoon fa woon rek ndax xam nga goli yàgg na yëngal heure bu xewle ñëpp xam ne xewle na dañuy def nawoon fa woon rek suñu doolewul duñu wàññi. Baye Mor nag mën naa ne nekkuñu ay fansam ay rakkam lañu parce que ñun ñëpp dañoo jàppee comme ni boppam kër bu ñu fi nekkee luñ neex la ñuy def mooy loolu daal fii daal mën naa ni mooy kër goli bis bi nag moom comme ni ko ñëpp waxee rek yaakaar naa wax nañ lépp sax mais waxaat du bari wax. dañ toog rek di ko waxtaanee ba tey bis bi egsi fii tey ñu jàppale ñu si nag kenn seetaanu si ñoom ñëpp ñu ngi ciy jàppale conseiller et tout ça ba tey ñu agsi di ñaan yàlla nag yàlla nañu yàlla may ñu àggaleeg suñu sago ba moom li ñu bëgg ci moom yàlla defal ñu ko ba muy dem Lions yi Grand Théâtre ñu fay fekk. ginnaaw yàlla nag léegi dama am si beneen milieu bu ma nekk wante tawul ma bàyyi leen daal ndax yàllaa nu boole. te nit bu nekkee da ngay ànd ak moom foo mënti nekk tamit ànd boobu da ngay sàmm kóllëre daal loolu daal xam naa ko si moom mu doon rakk ju neex a àndal rakk ju du jar a jàppale daal
ku mu gis jàppee na la na boppam woyof na daal jox na ñëpp cër looloo waral sax sama teewaay fii nii daal di koy ñaanal yàlla ngoon nag dama fa seenee toppaat si ginnaawam wan ni ko foo mënti ne ak fu mu mënti ne tamit man ak yow la daal bu neexee yàlla. Baye Mor lépp la rek lépp laa ci moom vraiment nekk fans club bi di tudd Sonia Goli Goli bis bi lépp rek lañ ci. gis naa ne da ngeen sonn mais mën naa ne loolu sonn bànneex la. waaw sonn bànneex la vraiment ak ni ngeen ñëwee nii surprise bi kontaan nañ ci vraiment di ñaan rek lépp luñ ci jublu rek ñu egg ci ak jàmm suñu sago. Baye Mor nag yaayam laa yaayam Gana Mbuub mi ko jur mën naa ni ëmbëg wasin ak nàmpal la ma ci ëppalee may yaayam Baye doomoo ma waaw loolu laa ci Baye Mor yaayam piir laa waaw. yaay booy tey ay xale yu ndaw ñëw organiser lii rien que pour sa doom tey loolu lan la def nga gis kër gi dugg beeg jaabante bi tey loolu lan la def. xanaa bég ci lool kontaan ci xale yi ndax wax dëgg yàlla ñoog Baye Mor ca ba muy petit gàlle ba léegi ca ba dara dul dara ñoog Baye Mor ñuy ay xale yu tuuti fu Baye daw jëm ñuy daw topp ca ba léegi damay kontaan ci ñoom di leen ñaanal yàlla lépp luñ ciy séenu yàlla na leen ko yàlla defal kontaan naa ci ñoom lool xale yi. mais yow kii nga xam ni mooy sa doom di Baye Mor yan kàddu nga koy dénk. Baye dama koy jëkk a dénk ngor gi nga xam ne moom la nàmp ci ndeyam ak ci baayam ak ci seen famille gépp di ko wax na góor gën a góorgóorlu ndax xale bu am ñaanu waajur la muy ñaanu waajuru yaayam muy ñaanu waajuru papaam muy ñaanu waajur mbokkam ñëpp ak képp ko ko xam ndax doon na xale bu yaru xale bu respecté doomu aadama muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw de xale bu jàpp kóllëre ndax ñamu daan àndal démb ba léegi ñoom lay àndal wecceewu leen kon nag dama koy ñaanal yàlla rek lépp lu mu sumb yàlla nag ko yàlla may mu yeggale ko ak jàmm doon na xale bi nga xam ne ñëpp gërëm nan ko bàyyi lu mu daw suba ba ngoon ay waajuram la ko indil mooy yaayam ak papaam bëggul na xiif bëggul na mar bëggul na rafle bëggul na daw si moom dara bëggul na jooy dara man mii nga xam ne yaayam laa mën naa ne li ma booleeg yaayam sax si Baye Mor la jóge ndax mook sama doom daan ànd di jàngandoo muy Pape Mouhamed Kane mu ànd ak moom ba jël ma def ma yaay Baye koñ bi ba koñ bi daj boo koy wër sama biir kër leen koy wëri Baye lépp lu muy def sama biir kër daa nëbbu ma ci dara loolu moo ma booleeg yaayam gën ko dëggal nag gën a jël Baye Mor rek bàyyee ko ak man Baye lu mu daw suba ba ngoon indil ndeyam dina si dindi sama wàll jox ma te xale la day fortaatu waaye lu mu daw suba ba ngoon jox ay waajuram man sama wàll def na ëbër ko démb sama gàmmu gi xaalis bu bare la ma jox te ku nekk xam na ne jamono neexul waaye xaalis bu bare fekk ma ba dëkk ba nag village ba may gàmmoo ji ànd ak man ba foofu dindi xaalis bu bare jox ma dama koy ñaanal yàlla na yeggaleeg jàmm Baye fépp fa ni séenu ñu mag ñi yàlla na fa àgg ak jàmm te ànd ak yiw nit ku baax ku gore ku ñëpp bëgg Baye mënuma sax wax si moom ndax doon na xale bu nga xam ne nag wax dëgg yàlla ku nga xam ne ñëpp mën nañ wax si moom ñëpp mën na wax ndax nit boo amee yëg-yëg am yar am teggin am sa ñaani waajur kooku moom ku nekk mën na wax si yow may gërëmet xale yi ndax wax dëgg yàlla lu bàyyi yëngal nu bàyyi seen lépp ñëw di gërëm seen parents yi leen di bàyyi ndax ay góor lañu ak ay jigéen bu leen neexoon tere leen waaye lu bàyyi yëngal rek seen parents yi bàyyi nañ leen xale yi ñëw ñoom tam góorgóorlu ñoo ngi ci togg gi ñoo ngi ci yàq gi ñoo ngi ci accueillir bi ñoo ngi ci servir bi ñoo ngi ci lépp muy góor di jigéen lan leen di ñaanal yàlla rek fa ngeen bëgg a yegg yàlla na ngeen fa yegg ak Baye kontaan nanu lool yàlla na yàlla kontaan nanu lool yàlla na yàlla kontaan naa si. ma gis ni yow yaay ménageur Baye Mor. waaw loolu la yàlla dogal. waaw naka ngay dundee lii nii nga en tant que benn jeune nga nekk ménageur am. waaw bon sant yàlla rek parce que ginnaaw bi ma nuyee ñëpp maa ngi leen di nuyu yéen aussi yéen waa Alxam di rafetlu teewaay bi donc je pense que ni liñ koy dundee mooy leen di sant yàlla la quoi parce que tey jii nii ku wax Baye Mor wax Ndar quoi fierté Saint-Louis la donc tey ñun bu dëkkee Saint-Louis di ko manager donc sant yàlla la daal. ñu gis ni kàddu yëpp benn la Baye Mor ku yaru la Baye Mor ku am teggin la yow ba nga nekkee ak Baye Mor depuis quand. waaw Baye Mor ba nekkee ak moom léegi ça doit maintenant faire presque 4 ans
voilà boobu la ñuy ànd aussi ci yar laa ko xam ci teggin laa ko xam parce que mën naa ni yaram ak tegginam moo tax sax peut-être ñu yegg si fii quoi parce que xam nga boo nekkee xale ba pare am dégg-dégg nangu déglu da ngay neex a jàppale quoi yaakaar naa ci dynamique boobu la ñu ànd ak moom te yàlla mu ngi ci suturaal daal waaw. léegi événement bi ñu wax ci événement bi nag. waaw événement bi de yaakaar naa li ñu ci war a mën a wax bëri na donc yow loo bëgg ñu wax ci. ñu wax ci préparation beeg nu ñu koy dundee. waaw préparation bi moom yaakaar naa ni comme ni ngeen ko gisee rek tey sant yàlla la quoi parce que yaakaar naa ñun man bu ma nekkee manager bi xam nga tey fans club bi ñëw tëgg lu mel nii xam nga daf ñu koy yombalal ñun staff bi quoi parce que tëgg événement yombul xam nañ ci dara parce que on a eu à le faire pas mal de fois quoi tëgg nañu tëggati donc tey jii ni bu fans club bi ñëwee teggal na loolu ñëw tëgg ni dañuy tëgg première édition anniversaire Baye Mor donc je pense que ni fierté la ci ñun quoi donc dañuy xam ni job bi mi ngi nice quoi parce que boo commencé si benn dem ba tey nga ne ci fukk yaakaar naa sant yàlla la parce que bi ñuy débuté metti woon na Ousmane Diop moo ko débuté woon ma koy nuyu au passage mu ngi Italie moom moo nekkoon manager bu Baye Mor boobu dara nekk fi woon di ko yóbbu ci Fosco yi muy presté ba tey jii nii mu bàyyi ma fi may doxal liggéey bi donc fans club bi ñëw appuyé nu ci loolu noonu yaakaar naa sant yàlla la daal. waaw ñu présenté ñu en tant que yow yaay magu Baye Mor nan lay dundee ak yow ci kër gi. waaw sant yàlla dara lu dul bon respect xam nga kaf foo reetaan ku nekk bu fu la jotee nga dem def ko waaw loolu daal laa xam ni moom mu ngi koy dundee ci kër gi waaw noonu la demee. initiative bi nga xam ni mooy première édition fans club Baye Mor defal ko yow lan nga ci gis tey ba nga ñëwee gis ambiance beeg tout ça. waaw ñoom moom vraiment au passage dama leen di santaat ñoom it di leen gërëm parce que li ñu def ni yombul 3 mois ci ginnaaw lañ commencé woon démarche yi mais bis bu yàlla sàkk dama leen di gis fii ci kër gi ñu réunion moo xam ñu ngi fi moo xam nekkuñu fi man des fois damay ñëw doxi ba sama xol sedd ñëw fekk leen ñuy réunion kon donc loolu dama leen ci encouragé te xam ni yombul parce que fii kenn fayul kenn amu fi salaire ku ci nekk sa volonté bopp ngay doxee donc am na ci loo xam ni tey bu ko nit dee def pour jàppale nit ki doo mën lu dul encouragé ko sant ko gërëm ko waaw di leen yóbbante aussi ni leen affaire yi moom dafa xaw a metti da ngay dégg lu nekk bon mais courage ak gëm-gëm ak xam li nga xam ne yow moo nekk ci yow nga koy doxal te bañ cee déglu kenn daal di leen santaat di leen gërëm li nekk ni yombul daal. waaw may mën nañu def président fans club Baye Mor na fii kat dama naan moom groupe bi si boppam ku si nekk mën naa ni mën na doon président wu boppam ndax ku ci nekk mi ngi si démarche yeeg yooyu ku ñëwul sa morom ñëwal la mais comme que mën nañu teg ci kaw rek dama koy nangu jël ko. tey lan la def nga xëy suba rek ñu def la njiit. waaw benn ins dina ma bett benn ins du ma bett parce que pourquoi du ma bett mooy que ni moom sunu morom la bi nga xamante ni ban ko commencé topp te duñu nëbb fenn aussi di wax ni dañ koo bëgg waaw man moom dama koo bëgg te yàlla tax barki Serigne Saliou dama ko bëgg te yàlla tax mu yàgg loolu donc bu nu ñëwee def ma président bi du ma bett benn ins du ma bett mukk ndax dama naan yoon la ñu nekk parce que bu dul président sax bu nu ma ko deful man bu nu taxawalee ni Baye Mor dañ ko war a defal lii dama ci war a mën a teg sama tànk. comme que yaay président ban la woowee ni la dañuy organiser première édition anniversaire Baye Mor. waaw du ma bett benn parce que tamit jàpp naa ni bu fekkee dafa am ci ko topp ngeen di liggéey ak moom lépp lu mu xewle war nga ci mën a teg sa tànk rawatina anniversaire. kon donc du doon lu ma bett lu mu doon waaj la boobu te am na yeneen aussi yu topp ci kanam incha allahu rabbi. te initiative bi dafa nekk initiative boo xam ne ndawul parce que yéen a ngi ko yóbbu ba biir taf-taf. waaw taf-taf sax xeeb nañ ko waaw ndax moom xëy na bu ñu doon xalaat sax dañ naan waroon nañu dem Quai des Arts bu yàgg waaye xëy na ci yi nu nekkoon laak genre maanaam avant fans club bi sax waroon na mën a dem Quai des Arts mais xëy na ci yooyu la donc bu nee taf-taf dañ naan. ndorteel gi la rek mais incha allah yeneen a ngi ñëw lu bokkul ak taf-taf. nan xam idée bi fan la jóge. idée bi ci fans club bi la jóge mu nekk idée bu rafet idée bu nu bett parce que comme li ma la ko waxee sànq c'était pas évident ñoom ba ñu commencé yàggul te aussi ay xale yu am jom yoo xamante ni dañ ñëw rek jël les choses en main waa di leen féliciter di ko jaarale ci loxo président bi muy Cheikh Waly di leen encourager aussi. vraiment ñu bëggoon xam tey ndax Baye Mor yomb nekk na nit koo xam ne yomb naa liggéeyal. Baye Mor naqadiwul liggéeyal parce que Baye Mor dafa oyof
dafa laabi fu mu nekk nit ñi dañuy free dañuy kaf dañuy foo dañuy ree bu nekkee suñu biir doo xam kan moo ci artiste bi ak kan moo bokk ci staff bi ak kan moo nekk ci fans club bi voilà. kon su ma la déggee bu baax Baye Mor nekkul koo xam ni dafa naqadeer liggéeyam. non jouewul star dafa wàccee boppam. Rima ñoo ngi lay jaajëfal bu baax di la bàyyi rek ba guddi. waa di leen remercier aussi di leen wax à ce soir j'espère que di ngeen ñëw. dinañ ñëw xumbal ñu yëngal incha allah. balaa nocturne day am foofu. déggal loolu kon à ce soir. ñu gis ni dem nga defi leer de ba ñëw. waaw mais leer ci man la ne nag. dégg ko mu naan ci man la ne. duñ la téye nag lu bëre ndax ñoo ngi war a ànd ak yow ngoon ci balance bi guddi ñu nar a ànd ak yow ci soirée bi léegi dañ lay bàyyi rek nga wax ak waa staff bi waa fans club Baye Mor. waaw mais di leen remercier avant tout yéen ñi nga xam ne yéen a def déplacement bi ñëw ba fii di remercier aussi fans club Baye Mor Mbaye di ko jël di ko teg ci loxo président bi muy Cheikh Tidiane Samb sama waay sama doomu ndey ki nga xam ni maa ngi moom du sax ay fans du ay lii ay fraternité la Kulim Dioum Sofia Sonia Ndey Kumba Mia Modou Fall Papouné Cheikh Wade Rama Kulim Dioum daal parce que staff bi ak staffu fans club bi yaatu na tellement su ma fi nekkee di lim du ñu fi jóge te xam naa ni du ma santagul léegi sax nag xam naa ne li nu waaj ñetti weer yi yëpp non man xam naa ne bu guddee su ma ñëwee tap su ma ko gisee xam naa ne dinaa gën a kontaan quoi franchement quoi incha allah. dégg naa fans club bi dañu préparé bien avant nga koy yëg bien avant nga yëg biir day show bi. waaw gars yi de loolu ma def dañu préparé seen loolooy wan ne carrément dañu ma bëgg te xaaruñu sama doole man xaaruñu sama xalaat xaaruñu sama dara programme seen ay programme dem def seen ay négociation lijjanti lépp ba lépp yem ñu doog ni may Baye Mor jàpp nañ date bi dañuy fêter sa anniversaire man tey jii nii peut-être aw ma ci dara lu ma ciy def retrouvaille bi nii sax du man lépp ñoom la ñoo ci def lépp ma leen di njukkal di aussi remercier ñi nga xam ne kat ñoo ci doon sonn boobu ba léegi di xaar nag sama gan yi war a jóge Louga yi nga xam ne ñi ngi waaj nekk ci yoon bi war a def jumelage ak fans club bu Louga bi ñoo ngi ñëw war a def jumelage ak bu Saint-Louis daal waaw. d'accord Baye Mor jaajëf ñoo ngi lay bàyyi rek ba ngoon ci balance bi. dàq incha allah jaajëf. jaajëf mbokk yi comme ni nga ko gisee nii rek ñëw nañu bii kër Baye Mor waxtaan nañu ak fans club yi waxtaan nañu ak yaayu Baye Mor waxtaan nañu ki nga xam ne moo di ménageur am ak ay frère am ba ci Baye Mor léegi dañu leen di jox dig daje ngoon incha allah avec Sista Nogita mu def balance ak Baye Mor jaajëf.